bis bo xamni ñu bari dañ ko ragalon am nu ñu ne war sax Ousmane Sonko kenn duko atté mom ci bopam gis ngeen def na lu ne pour kenn duko atté ordonnance de renvoi bi mu ñëwé ñi def appel di def pour wat ordonnance de renvoi amul appel pour yéxal jël biñ ko oyé muy daw hein du jël convocation bi ba ñëpp ko mairie ba fekk Casamance joko jigen sor convocation wa lu doon daw mom bu gëmoy nit ñi mom yegul procès wi ma ñëwul xam nga day lu ko neex e avocat ko luñ fi def yow buñ lay oul tribunal sa avocat ni ko yegge ba ñëw tribunal mané gay ku yegul dañ lay atté ken oowul tribunal do tax nga juñu avocat jëm taxaw nan dañ ñaan ñu dakk ko kon dog dañ lay wone tay li ñepp fogg ndu am moy ñaf ci kasso bi Ousmane Sonko amna moy ñaari at yo xamné daf ko wara teud du sursi de ñaari at yu mat sekk yu wara nalaw hotel 0 étoile bi bu rebes wa lolu moy nenañ corruption de la jeunesse moy abuser ci ben xalé bo xamné dafa la ragal nga diko def lu nonu waye ñi xéna lolu égul ci viol pour ñom pour ñun viol la pour ñun ñu ngone minimum 10 ans wala 20 ans wala 15 ans donc ñun contane nañ nek contane bi dess na donc ba yoon contane ñu jox ñu li ñu laaj yeb moy woné ni yeggé ci ñun lu tax ñu wara tej Ousmane Sonko fukki at wala ñaar fukki at tax yoon lool la wax waye nak dañ ko yéne ci corruption de la jeunesse moy yegg ci xalé bo xamné ci xalé wayam ci ñak dolem nga abusé ba mëna teud ak mom kon loolu kon la aji sar waxon en partie nangul nañ ko ko lolou indi ñaari at yi nga xamni Ousmane Sonko war na ko teul ci kasso bi kon sun